rapport. dañ koy détaillé un tout petit peu nga ñëw leeral ñu si. parce que ñu bëri dañuy xaar Oustaz Taib Socé. loolu yàlla dogal na ko. même Cour des comptes gis nga ni at bee ñu génn woon doon nekkoon ci jamono yi mbas. n'est-ce pas tafsir bi je pense que maa yooyu ñu ngi ko tàmbali jamonoy mbas bi. n'est-ce pas. ñu doon wax ay slogan recherchez-vous. maanaam ñu ne toog leen seen kër yi. jamono jooju nag dëkk bi xaw a rëbb yenn kilifa yi commencé génn àdduna. imaam sëñ Mountakha Bachir génne lu tolloog 200 millions. yaa ngi fàttaliku imaam. moo njëkk def action boobu. ni moo ko dimbalee état bi pour ñu xeex mën nga xamante mooy feebar bi. ba pare mën nañ déglu médecin yi. vous vous rappelez. ci waa woon nag ñoom ñëpp agir. kilifa yi agir imaam. sénégalais imaam donte ne métti woon na ñun nam na ba génn lu tolloog 19 milliards. sénégalais yi. muy yow ak man immédiat defoon na ko imaam. léegi ñu bi nga dajee daal nekk na daal benn budget global bu jege imaam 1000 milliards. Cour des comptes imaam gis nga rapport bi yow. dañ ciy jukki rek après yow nga détaillé ko. ñu ne imaam gis nañ ni am na lu tolloog imaam 740 milliards yu ñu dépensé yoo xamante ni gis nañ ci benn entreprise boo xamante imaam benn nit ak moom jigéen la. Cour des comptes moo ko bind. ñu jox ko 17 marché. benn nit 17 marché. benn nit ñu jox ko 17 marché. mu fayee ko 15 milliards. 15 milliards yi xaw a jege sax 19 milliards sénégalais yi yalwaanu. waaw yalwaanu Sénégal waaw maanaam benn nit. oui presque 15 milliards. oui imaam ñu dem. ñu ne li taxoon sax ñu yombal loon ni comme jamonoy lépp a jàmp nanu bàyyee li ñu doon respecté li nga xamante ne mooy procédure maanaam code marché imaam. léegi nanu xool dafa gën a jàmp mais ñoom nee nañu malgré rigueur boobu ñu leen jàmp na gaaw. ñi ñu jox marché imam am na ñoo xam ne am na retard 130 jours. 130 jours 130 jours. loo xamante ne dañ la waxoon ni bàyyi nañ ko ngir mu gaaw. na gaaw ñu jox la marché bi nga toog 130 jours. parce que leen la jox xamoo ko. nga le temps ngay làmbaat. foo koy jëndee foo koy jëlee ak ban conseil lay jël. 130 jours. imam léegi ñu ne ceeb bi dafa am surfacturation. maanaam li ñu waxee day jaayee ceeb bi. gën na cher lool. maanaam gën na yomb lool. ñu ne sax am nañu imam bi nga rapport bi. nee na ñu doon yenu ceeb bi. fay yenu ceeb imam 6 millions. imam ceeb boobu gis na de. passé na dis kay. xam naa bu ñu ma woowoon ma yenu ci quelques saako. yenu ceeb wàccee rek 6 millions. waaw bismillah. waaw imam. léegi ci tënk daal. gis nañu daal imam maanaam Cour des comptes nee nañu maanaam xaalis bi presque ci ay loxo nit la des. jamono jooju nit ñi ngi wax recherchez-vous. bu 20 heures ñu dóor la. ñuy dóor nit ñi. waaw imaam léegi lii métti woon lool. waaw léegi looloo ciy wax. waaw imaam loolu mooy lay wan ne Sénégal tànk yi muy doxee baaxul yàgg naa koy wax. réew mi tànk yi muy doxee baaxul. et puis kan mooy responsabilité bi. kan mooy responsable. Sénégal nañ ci cité ay responsable saa waay. oui. xaalisu Covid bi kan lañ ko joxoon. état lañ ko jox. oui état ay nit la état du jëmm ju taxaw ay nit la diw ak diw la. mais sëñ bi ñooñu la ñuy taxawal Sénégal laaj leen seen xaalis mais malheureusement Sénégal yàgg na Sénégal saa waay. Ali beesu fi yàgg na beesu fi. amoon na fi benn banque bu ñu tuddee compte K2 moom moo fekk HLM 4 yàgg na li may wax nii. compte lan compte K2. ok. compte K2 moo taxoon Abdou Diouf créé CRI yi bi mu jàllee ci la Abdou Diouf créé CRI yi mais ñoo nag dañ yaakaaroon ne sëñ bi nu àdduna di gën di demee mais muy gën di wàññeeku mais dafa gën a pire yaay ma. dafa gën a pire fan la Sénégal jëm benn nit nga jox ko 17 marché li muy tekki mooy du benn nit boobu 20 personnes lañ. mbooloo la fii dañuy imam gars yi dañ lay enrichir pour seen bopp dañuy jël xaalis jox la ko. dama yor xaalis boo xam ne imam ñëw ma koy dénk ci banque yi ma waxtaan ak imam wala ma créé ay nit ñu amul ubbi compte yi dugal ko ci mais loolu am Sénégal. kon blanchiment la. blanchiment la mais nag imam lii ngay gis yëpp du mujj fen. même déet waay. wallaay du mujj fen. mais bu waxee noonu. déedéet du mujj fen imam du mujj fen. suñu système bi du ñu condamné ku gagné ay milliards dama la yàgg naa ko fi wax mais imam fii lu Sénégal lu ndaw lu xew procureur de Bassirou Diagne. lu ndaw lu xew nga wax. waaye lu mag lu xew yoonam newu ci surtout ay milliards imam fii di xoolal buñ la falee tibbal ay milliards du mujj fen. mais bu lii compte cas de maanaam lii mais rapport yi barki démb la génn ñaata rapport moo génn imam am na yu ko jiitu woon. journée yee koy bind ñu revue de presse ko 2 jours ñu fàtte ko ubbiwaat beneen problème. même bu waxee noonu. waaw te Sénégal population bi nekk population bu gëm yàlla population bu baax mooy population Sénégal yàgg naa koy wax. lii xoolal doo ci gis kenn jaralul kenn génn ci dëkk bi jaralu ko dañ ko moo lii xaalis bi nangam pare nañ ko
te loo xam ne xoolal imam xoolal ni corona bi mel ni mu économiquement ni mu daanelee Sénégal affaiblir imam ñaata doomu aadama la rey kenn xamul imam ñu nattu ko jox la xaalis bi ne la xeet dégg naa am na ci masque yi ñuy jaayee 100 francs koo xam ne daf ko facturé par 500 francs ci rapport yi benn facture 500 francs la ko jëndee imagine loolu ay location base 1 million 500 man bettuma woon ne imam xaalis bi ni nga ko nattee naan dafa gaaw ak xoolal gars yi dañ koy lekk ñaaw na ci jot de dañ koy séddoo mais dañ koy séddoo mooy lii rek dañ koy séddoo mais imam léegi lii yemal xam day waaw xam nga ñiy def lii gëmu ñoomal xeam ñoom déedéet parce que dafa am cour des comptes mais am le jour des comptes waaw ñoom gëmuñu ko ñoom fàtte nañ jour des comptes fàtte nañ ko ñoom cour des comptes la ñuy xalaat mais am na jour des comptes léegi naa am na kuñ ne fayal ban fay kuy fay koo nee fayal mu ne ana la ma la joxoon lii loolu koo nee fayal mu ne ana la ma la joxoon yi ba man ñëpp a séddoo dañ koo séddoo équipe bi groupe booboo ko séddoo groupe bi ñu ko joxoon ñoo ko séddoo yi ma da nga pàccoo ko dañ koo pàccoo barki démb maa ngi seetlu benn député moo wax benn ancien ministre ne ko jubuloo parce que bi nga fi nekkee la doon jaar ci man ma la koy jox kon juboo wallahi tallahi imaam am nga yaakaar ko ci Sénégal ne ko bi ngay nekk premier ministre fii la doon jaar ci sama loxo di ñëw ci yow jubut loolu la ko wax ba pare taxaw nag ne man man léegi man samay responsabilité dama koy jël kon moom wane ne mu ngi doon jël lu jubut di ko jox ancien premier ministre bi te jubut encore fii ci Sénégal barki démb mais nag imam du mujj fen bu waxee noonu déedéet du mujj fen amul fen fu muy mujj du mujj fen kenn du ko jugé kenn du leen woo lu leer la lay wax mais imaam fi ñuy tëjee ci actualité waaw imaam gis nañu Sénégal xaw na rëb léegi wàllu débauche gis nga li xewoon ci école yi nga xamante ni moo ko am ci école yi ñu bañ tur pour noppalu léegi imaam xale yi dañuy def li nga xamante ne mooy safaan di ko filmer